asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëw ci suñu bind tey xaatimatun li ab mottali la ruuya nekk nettaleef la xam xayril baraaya jëli ci ngën gi mbindeef ànd man naka ka nga xam ne yaquulu dana wax ba'da tahaayati gannaaw la fil alani ci lu feeñ ashadu lil aaxiri ba ci mujj ga tuftaxu def na ko ubbil isan boobee abwaabu jannatin bunti àjjana doxoo ñeel ko yan fusa ngir mu wéy min ayyihinna ci bum ci ñoom soob na ko yadxulu lay dugge walaakin waaye xulfuhum seenu wuute in jalaa feeñ na fi zamanil fatxi ci jamonoy ubbi ga sëñ bi dane nekk li nañ jële ci ngën gi mbindeef mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàpp ba noppi wax ashadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala ashadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir te ba mu koy wax mu teen yëkkati boppam jëmme asamaan nee na kuy def loolu bu faatoo des na ko ubbil bunti àjjana mu xool bu ko ci neex mu dugg ci mu ne waaye boroom xam-xam yi wuute nañ ci kañ lañ koy ubbi ñi dañ ne bu faatoo rek ñii ne bu ëllëg yawmal xiyaam waaye bu dum ci mën a doon ginnaaw des na ko ubbi rek xewal bi sakara sant na Ahmadu Bamba rabbahu boroomam al ilaaha kay buur wala sa yan xooxu te du ko jubale azan lor aw kamad wala njàqare sakara sant na rabbahu boroomam alal musaffari ci yonente bi alayhi yàlla na nekk ci moom xayru salawaatil alfi ngeen di tarali aji jariñ istara jënd na albaax yi aji des de minu ci moom ma bii am njaay maa kasat moom lambul waaye sa yan moom te du ko jubale saxaawul te xëyde aw xasat wala kañaan maanaam bayit yi moom suñ bi da ci sant boromam ci xéewal gi mu ko defal te ne mooy nee na lor dootu ko jub ñàqare dootu ko jub naka noonu mi ngi sant yonente bi tamit mi ngi sant boromam ci di ko seeral yonente bi wala mi ngi sant yonente bi di ko seeral boromam gannaaw bi mu ñaanal ko ay xéewal ndax li muy sante tamit nee na bokk na ci yàlla suñu borom jënd na lam doon jaay te dootu ko jógale te xëy di kaw wala kiñaan sëñ bi nag xeeti way yu mel ni dina ko faral di def lu bari ci ay mbindi xam-xamam wala ay mbindi xasidaam ndax daa bokk ci li suñu borom di wax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis maanaam xéewali sa borom na nga ko nettali ngir sant moo tax lu léeg-léeg yu bare bari mu ciy sant ci di ko suñu borom defal ci daraja yonent bi ak liggéey bi mu doon liggéey faslun li ab dog la fii kayfiyati xadaa ima faata ci melaw fay la nga xam ne moo raw xalfal imaam yi ci ginnaaw imaam maanaam bunt bi da cee bëgg a wax imaam bu la rawee ay rakka ci julli farata noo koy fayee aw jëpp waralal xalal maamuumi ci maamoom ay yaqdiya mu fay maa la nga xam ne xad faatu ko raw na ko xalfa imaamin ci ginnaaw imaam xuddima boobu jiitaleef na ko nee na nga waral ci maamoom mu fay la nga xam ne da ko raw ci ginnaaw imaam maamoom nag buñ ko waxee mooy kii topp ci ginnaaw imaam ñiy topp ci ginnaaw ñu ay maamoom suba waxtoom da dal axbaari fa góor fa sóori
min saadiqil fajri tukkee na ci dëggu fajar ga ilal isfaari ba ci set ga. nee na bu dee suba waxtam mi ngi tàmbalee ci li ñuy wax dëggu fajar. fajar dañuy wax ne daa am ñaari leer yu nekk ci diggante ci guddi gi, maanaam genn leer gi buñ demee ba xaaju guddi dina am ak leer boo xam ne nii ak lëndëm da ciy toppaat wala boog du doon leer bu leer nañ. loolu la ñuy wax fajarul fen kaasibul fajar. léegi nag fajar dëgg moom bu xasee jot day gën di leer waaye dootu lëndëm, moo tax loolu la ñuy wax dëggu fajar. li ko tàmbalee foofu nag ba keroog muy set, loolu mooy waxtu suba. maanaam fajar moom buñ ko waxee mooy yow nit ki saa boo gisee koo xam ne nii xam nga mën a xam ne kee diw la rek, loolu la ñuy wax fajar. léegi nag day gën di set di gën di leer. boo jullee fajar bu noppi dooy gën di dem di gën di xàmmee nit ñi, di gën di xàmmee li ngay gis. loolu nag bu demee ba loo gis moom doo ko nattal xam ne lii nangam la rek fala muxtaarum fajar yow. léegi nag di ko daree foofu ba keroog jant bi di génn mooy moom lañu wax daroori, mooy li nga xam ne boo amee ngànt ci nga war a julli, waaye muxtaar yi moom boo amul ngànt danga cee war a julli. kon lenn la nga xam muxtaaram dina ci baax lool. fay in yafutka neem faat na la rakxatun benn rakka min haa ci moom faqum jugal bi xayri takbirin ci lu dul kabar. isan boobee wajib tanga dikke bi ummin ci faatiha wala bi ummi kitaabi rabbika ci nday téereb sa borom te mooy faatiha wa sawratin aku saar maxan mboole si wa sawratin aku saar maxa jaxarin ànd ak biral wala taqnut te bul xunut isaama waqaa neem xew na wala neem tàbbi na. nee na bu dee fajar moom ñaari rakka la, benn rakka rek lan ñu ci mën a rawee. buñ la rawee ñaari rakka kon mooy amoo ci dara. moo tax mu ne fajar buñ la ci rawee benn rakka boo dee jóg doo kàbbar, maanaam bu imaam sëlmalee rek da ngay jóg na doo Allahu akbar daal di jàng faatiha ak saar te biral. te bu fekkee nga ànd ak imaam xonootoon nga kon doo xonootaat. loo tax ma naan wala taqnut izaa maa waqa'a, maanaam bul xonootaat bu dee defoon nga ko. bu dee defoo ko woon nag mën nga koo def, waaye bu dee imaam di xonootoon nga kon bul xonootaat. kon fajar noonu lañ koy fayee. bu ëllëgee ñu ñëw ci yeneen bind yi di sàkk ngeen abonné ci chaîne bi bu baax ngir mu mën a jàll ci ñu bare.